salaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki internet yi mbokki àdduna bi ñu ngi nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw seen xarit ngeen am foofu Cheikh Omar Diaw Diaw Fara ak ma Diaw xoor latta Diaw ma Diaw xoor Fara Diaw ma Diaw xoor Demba Amina ak Baba Amina nee naa la déqalee kër mënu mba xabbaan giraas kër Sambakan Daara yang mbay awa mbuula mel bakal ñox may kan may fa xasale way sama bopp nag ki doo ko faaleeg maawa joor Kumba Samba yaa jëloor siiw boo ko dégg loolu ñaan la su ma la nga dee mën a budusoo nga gumba boo amul gàllaaj doo mën a dékku mën a bref ñi ngi waat fii tey ci sunu këru bopp gi di KSTV kaa gi mooy kajji na mbooleem lu salte woon ci set yi ci site yi kajji na ko bul sonn sax es gi lu waaye esoon boo ñëwee di nga ko fekk TV gi tee gi boo ñëwee ñu teral la vie bi loo bëgg vie boo ko xoolee di nga ko vie mi ngi noonu kon góor ak jigéen mag ak ndaw seen émission tey lii la tey lii la suñu premier numéro waxtaan nañ ci nit décortiquer ko étape par étape tey nag dafa am ci lu am solo lu ñu wax muy diggante góor ak jigéen xam nga yàlla dafa bind góor bind jigéen bindu leen ci hasard ñu bàyyi ci xel dafa jël sunu maam Adama ak Awa génnee jigéen ci faaru càmmoñu maam Adama ba pare wëlbati ko ñoom ñaar ñuy sëy di meññ ay doom ci sëy boobu nag la ñu bëgg a waxtaan bàyyil xel li ma lay wax bu baax lu yàlla bind góor ak jigéen la ci bind sunu borom dafa bind asamaan si bind suuf si asamaan mooy góor suuf mooy jigéen firnde gaa ngi nii da ngay gis ni chaque nawet suuf si dafay xiif maanaam ñu baal ma ci kàddu gi li ñu woowee xóoñ day bëgg a sëy du mën a sëy gësam asamaan def li ñuy wax xiin doo déglee nit ki tooñ nit naa ko yow da ngaa xiin war ngaa taw loolu am na fu mu jógee kon bu gësamee asamaan day fipp moom it bu ko defee xiin googu muy xiin moom la ñuy tooñante mu melax bu melaxee mooy mi ngi niit fan la suuf féete bu tawee nag mooy sëy nañu ñoom ñaar ndox moom mu wàcce bàyyil xel mooy wàcc ci suuf si mooy meññalaat gàncax gi nit ñi di ci dundaat xam ngeen loolu xel nangu na ko nga yor sa prise courant di ko balancer dañuy wax bu góor ak bu jigéen bii nii lay def am ñaari awra dugg ci ñaari awra yi ku jigéen ki ngir courant bi mën a joxe ba amul wax leen kon yàlla dafa bind góor bind jigéen te buñ ko doon lim fii ba ginnaaw suba du fi jóg ndax chaque jour lépp lu yàlla bind ñaar la ci def asamaan suuf góor jigéen guddi ak bëccëg géej safara li tax mu defee ko noonu nag moom moo ko xam waaye léegi lan moo tax góor wala jigéen yàlla boole leen ngeen di bëggante gisante ba nobante doxaanante takkante mais yéen takkante ngeen te ñaar la te aataa ka a ñu yeggali kon nit ki boo taawul mënoo kaa léegi comme tee gi mat na ca kaaga la ñu jëm mais kaa gi lan moo tax ngeen bëgg koo ñëw rek kàjj ko jël leen seen temps am na góor ñoo xam ne trip dipp la ñu xam non du foofu jigéen li tax yàlla def ci moom ay ween def ci moom ay tuñ sàkkal ko awra am na lu tax te xoolal ñu bàyyi xel ci biir bagage yi am na ay ruq ak ruqaat yi fa ne ruq yooyu benn bu ci nekk am na lu ñu ko mën a utiliser amul ñëw rek dal ci kaw nit ki lii am na ci importance nañ ci bàyyi xel bu ñu demee doole gaa yi parce que am na jigéen ñoo xam ne li tax ñuy am seen jëkkër di taxawaalu ci yeneen góor seeni jëkkër ñoom mën li ñu war a def nit ki da ngaa war a mën jëfandiku góor da ngay xam naka lu ñuy jëfandikoo mais ñëw tilli mais xanaa lekk sax balaa nga koo def war ngaa raxasu boo raxasoo ba say loxo set bu fekkee kuddu la war ngaa teg torsion ci sa kaw soo noppee raxasuwaat wala moo tax loolu yëpp nga di ko def sa tee ay bakkan yow nga bëgg a sëy ak sa soxna di telli am na loo xam ne boo ko defee jigéen da nga koy gaañ te doo ci bàyyi xel parce que boo ñëwee ne telli ci kawam day fekk moom kanam nga dafay wow koŋ yow sa kanam wow loolu day jural nit ki infection am na ñu naan ku cagaa ngi nii cagawuñ dañuy jàngale te booy jàngale ci digg bi ngay jàng ñin ñi mën a comprendre am na góor ñoo xam ne am nañu sax laa la wax de soxna te xamuñ ne sax jigéen ni góor di yëgee boppam ba tuur ndox ñu baal ma ci kàddu gi muy daanu exemple jigéen daa war di def loolu mais am na góor ñoom lijjantuwuñ loolu ñoom buñ ñëwee ba sotteeku rek pour ñoom pare nañ sa jabar yaa ngi koy gaañ yaa ngi lor nit ki te bàyyiwuloo ci xel jigéen boo ko takkee da ngay fexe booy ànd ak moom psychologiquement ngay waxtaan ak moom di ko laaj sa point faible fan laa lay laal ngir nga mën a sotteeku
mu sotteeku nga sotteeku mais jaam mënut weesu yow nga jëfandikoo ba noppi oyof say oom oyof léegi sa jabar nga di ko bloqué fi mu nekk bu gisee suba ku ko përiwul daf koy topp. jigéen dafa am ay mbir yu muy laaj sa jabar war ngaa xam point faible am yow kese nga xam ko nga di ko fa woqal foofu muy xasan mu di ko yëg di la jox li nga soxla ñu bàyyi ci xel mais ñëw telli rajax amul importance lan moo tax. léeg-léeg ngay jëfandikoo jigéen wala muy jëfandikoo góor ñu gis benn mànniw buy génn avant dara di xew ñu bari dañuy jàpp ne loolu nit ki sotteeku na sotteekuwul parce que loolu dafa moom la ñuy wax graissé bu ko ku góor ki génnee ku jigéen ki génne ko moo lay wan ne nag mën ngeen a sëyi mais jigéen en tant que yëguloo ne pëyam tooy na yow góor en tant que yëguloo ne sa pëy tooy na sëy waru faa am parce que diggante boobu bu ngeen sëyi rek infection la lay indil moo léeg-léeg nga gis góor ñu jékki-jékki di bandaas ak wala ñuy diw karité mbaa ñuy diw ay rob wala ay muus mi yooyu yëpp ci xeetu ndof la bokk parce que da ngaa jëfandikoo loo xam ne dafa ñagas su boobaa dafa lay gaañ te li ñu moom dafa sacré maanaam mbir la moo xam ne dafa nëbbu fa mu ne lu ko gaañ mbaa lu ko xoos xam nga fii mën nga koo dóor mën nga koo kaata waaye fële boo ko dóoree mbaa nga kaata ko borom da ko yëg ndax tàmm di génn moom tàmm di doxantu di gis ngelaw lu bari loolu il faut ñu bàyyi ci xel léegi nag loolu booy jëfandiku tam amal sa temps sëñ bi jël sa temps waxtaan ak sa jabar guddi gi yëpp mën ngeen a naxante ba nga am lu dëgër mu yëg ci boppam nga yëg ci sa bopp mais jékki-jékki jël jigéen di ko nab di ko patamee di këpp ci kawam ci loo xamante ne nii utiliser wuloo ko ni nga ko war a utiliser loolu erreur la ngeen bàyyi ci xel ñi am jabar nañu topp seen jabar normal xam na la ñu bëgg ñu defal leen ko ñi am jëkkër nañu topp seen jëkkër normal xool la ñu bëgg ñu defal leen ko jigéen ñi yéen i jëfandikoo ngeen di ko bàyyi ay mantak ay karité ay lu yooyu wóorul am na fi barki démb njaay fii ci caaro yi jigéen gi muus mi la jël diwal ko jëkkër xam nga loolu erreur jëkkër ji génn ci guddi gi fu ne mu génn nit ñu topp ko muus nan nga koy diwalee sa jëkkër parce que lu tax ay lii dafa baax ci sëy ak nangam yooyu ngay utiliser loo gis si àdduna naturel moo ko dàq kon naturel leen ndax yàlla bi mu leen sàkkee waxut diw leen nangam wala diw leen nangam sëy leen la wax kon ngeen góorgóorlu ci loolu di duuf ci nag bi nag xaju ci cin li te di ci cin li ko teg ku ne coo topp la yéen ñi am soxna di leen ci bàyyi xel yéen ñi am jëkkër bàyyi leen ci xel seen xarit seen doomu nday Cheikh Omar Diaw la Diaw faraag ma Diaw xoor latt Diaw ma Diaw xoor fara Diaw ma Diaw xoor demba mi nag baaba mi ne nee naa la déqale kër mënu mbek xabbaan grâce kër Sambagan daara ya ñang bay awa mbuula miol ba kaala su ñëpp xam na may kan fii lay xewee seen émission tey lii la ci KSTV bége peace and love ha ha ha